غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk julli ci mbokk taalibe yi kon ñu ànd ak yéen ci naafila ak bis bi guddig juróom-benneel gi ci weeru koor ku ci julli ñaar raka bu ne Faatiha ak qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar mel na ni ku julli ci maqaama Ibrahima junni raka julli ci jàkkay Màkka junni raka saraxe junni dërëm lele junni ñu xiif te bu ñaanee des na ko nangul mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp bu faatoo it ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad te dees na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam dees na ko fa defal mu bokk ci darajay àjjana bàmmeelam dees na ko fa defal mu bokk ci daray àjjana te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi di xeeñ gétt gu neex te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab te ñu booleem yonente yi mboolem yonente yëpp lay àndal ëllëg buy dekki kon loolu moo nekkoon naafila bis bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.